salaamaaleykum mbokk internetu Kabir TV amaat mbégte at contentement teewaate ak yéen seen biir émission bi nga xamante ni mooy ëllëgu réew mi ëllëgu Sénégal bu ñu nee ëllëgu Sénégal rek xam ngeen ni génnul Sénégal donc ñi mu concerné mooy góor wala jigéen mag wala ndaw. ci biir réew mi nga ne ci biir réew mi lépp loo xamante rek moom la ñu am yaakaar ni muy ëllëgu Sénégal dinañ ko waxtaanee donc tey nag xam nañ ni actualité dafa daal di am ndax jamono yëpp nag gis ngeen ni Sénégal am na actualité waaye nag gis ngeen gars yi ñi ngi jaar ci gaal yi dem ba tey ñi ngi jaar ci yoonu suuf yi risque boobu ndaw réew mi di ko jël loolu yëpp dinañ ci ñëw waaye nag gis ngeen ni aussi fii ñu nekk muy Thiès moo xam Kaolack moo xam Dakar ak foo munti ne agression yi daal dinay bëri ñan la ñuy agressé ndaw ci alal yi ñu yor moo xam moto jakarta yi moo xam cag-cag yi donc loolu it mu nekk ci avenir u réew mi donc aussi xam ngeen ni aussi réew mi am na fu mu toll problème mu Ousmane Sonko problème mu parti bu ñu tëj waaye problème mu Macky Sall ak réew mi loolu yëpp muy ëllëgu réew mi ñu war ko waxtaanee ci kanam tuuti ñu war cee def micro trottoir daal di xool askan wi nu ñu gisee li nga xamante ni rek moom mooy phénomène wala loolu moom mooy li nga xamante rek moom moo xew fii ci Sénégal jamono yi ku ci nekk nga wax ñu sa gis-gis damay ànd ak suma caméraman Seydina Alioune moom it di ko ziar nuyu équipe bu technique bu Kabir TV ñu daal di dugg xool. Sénégalais yi lan mooy seen réaction ci ëllëgu réew mi. alors mi ngi noonu donc ñu ngi fii ba tey ci ville bi di doxantoo ak yéen di juste rek pour wax leen ni réew mi aussi sénégalais yi ñun ñoo ko bokk ndax ay citoyens sénégalais ñoo fi ne su ku baax ñu bàyyi la aussi nga wax ñu tuuti ci ëllëgu réew mi ndax ñii nee nañ Sonko waaye ñii nee nañ Macky Sall coowal Sénégalu suba moo ñor defe naa bépp sénégalais lan naka ngay wax sénégalais yi ak lan mooy sa gis-gis ci ëllëgu réew mi. dëgg la salaamaaleykum. ginnaaw bi la nuyu sama waaju baax ji di nuyu sa caméraman bi di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu kàddu yi bu baax a baax ndax lii jaafi defe naa lu rafet la ñëw laaj ëllëgu réew mi laaj jeunesse bi seen xalaat ñoom ñu wax seen xalaat ëllëgu réew mi nag li ma ci mën a wax mooy ñun jeunes yi ñoo war a defarwaat jàppwaat gën a góorgóorlu ndax fan yi xam nga ne dëkk bi ni dëkk bi mel metti na lool waaw jeunes yi bëgg na loolu liggéey mais liggéey moo amut moo tax fi ne nii boo xoolee gars yi fii ñëpp noonu la ñuy def dañuy xëy suba rek lal taaba. mais coowal Macky Sonko avenir u Sénégal suba rawatina élection yi ñu dëgmal muy élection 2024 yi lan mooy ci sa gis-gis. waaw élection 2024 yi. maa ngi ñaan suñu borom yàlla nañu suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam te yàlla may ñu fekkee ak tal di wax que le meilleur gagne daal waaw li ma mën a conseiller mooy. que le meilleur gagne est-ce que doo bàyyi ba am ba xam ba am aussi ay candidats yu wóor. waaw mais xam nga loolu moom candidats yi moom incha allah dina am mais li ma la bëggoon a wax mooy élection bi li may conseiller mooy jeune Sénégal yi. nañ dem bindu ci bureau yi te yor seen carte dëkk bi wax kase falul kenn xeex falul kenn dóorante falul kenn reyante bi bari na te defe naa ne loolu jëru ko élection yi moom defe naa ne benn fan lay doon 19h ñu joxe résultat yi na gars yi dem bindu ci yor seen électeur man defe naa ne loolu mooy fal président waaw. boo bindu jiyee yor sa carte d'identité yaakaar naa ne ki nga bindul ji ki nga àndal bu fekkee ne moom nga àndal te nga gëm ko man jàpp naa ne kooku dina falu mais xeex beeg yàq bi amul njariñ. ndax fi ne lii ñuy yàq nii yëpp suñ alal la. kon nag nan xoolaat bu baax li ñuy def daal waaw di ñaanal dëkk bi jàmm ndax dëkk bi fii ñi fi ne ku ci mel ne Serigne Touba même El Hadj Malick et cetera et cetera. ñoo ngi ci dëkk bi fii jàmm rek la war a am barke borom Touba fii jàmm rek la war a am ñun waruñoo xam dëkk ay waruñoo nekk dëkk boo xam dañuy xeex di rayante di nekk ci fitna dëkk bi fii lu la war a xam fii ku fi nekk da nga war di jàng alxuraan di jaamu yàlla di màggal turu yàlla. élection yi nag yàllaa ñu booleeg moom rek ñu ànd ak moom nga xool sa benn élément boo mën a fal mu doon président
waaw mais daal loolu daal la am ci loo xam dama ko ciy wax daal. dëgg la jërëjëf bu ko defee dañuy jàll ci gars yi xool aussi ñi ci des ndax ëllëgu réew mi la ñu war a waxtaanee. mais nag li ma ci sànniwaay li may tëjee waaw li ma ciy tëjee mooy maa ngi leen di rafetlu yéen waa Kabir TV yéen a ngi def lu am solo ndax lii jàpp naa ne lu am solo la ñëw man mu xeebu mi ngeen ñëw ci ville bi di laaj jeunesse du Sénégal nan la ëllëgu Sénégal nga ne ma kat wax ci sa xalaat te lii vraiment lu rafet la maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam. yow da ngay jaay daal. waaw damay jaay daal damay jaay fer nag man daal li daanaka sama frère moo fi ne man fer ak ciment la ëpp lu may yëngu. mais daal li ma la mën a xamal daal mooy yàlla ngeen yegg fu kawe te seen chute bi su borom yóbbu ko fu kawe fa ni dégg chute yu mag ya. tey noo gisee sa morom yi jaay seeni alal ngir jaar ci géej gi. waaw loolu nag dama ciy def message bu am solo ndaw ñi jeunesse bi àdduna dara jeexu fi ñu lay jeune lan te amaguñ fu ñu toll bay ñàkk Olof Njaay nee na borom karaw gu ñuul ñàkkul dara te defe naa ne lii ñuy def nii war nañoo xoolaat ëllëg ndax fii boo fi demee jàppal ni sa famille dootuñu lekk dootuñu naan sunu yaay dañuy sonn nan muñ doyloo suñu borom ala kulli aani loo war a am ci sa jëb bi da koo bind mais gars yi dañuy daw di yàkkamti seen wërsëg ba loru ci ndox mi géej amul bànkaas te wallaahi al azim gars yi ndaw yi nan xoolaat seen jikko yi ñuy def rafetluwuma comme ni ñuy def ci gaal yi dem ci gaal yi di rey seen bopp ci zéro waaw les risques la waaw nan góorgóorlu yàlla baax na fii yàllaa fi ne fii yàlla moo fi nekkal ñëpp yàlla moo jox sàmba jox bàcc kii yore milliard gënu la su borom ni mu la bindee noonu la ko bindee xëy na yow sa wërsëg daa jotagul mais bu sa wërsëg jotee incha allah bu neexee su borom da nga ci jot loolu mooy àdduna dara jëru fii daw bay daanu waaw nan góorgóorlu te dem liggéey rek fii moom liggéey te bañ a xeeb bul xeeb kii yor na junni man ñaar fukk laa yor bul xeeb sam ñaar fukk ndax kii yor junneem xeebu ko mais jamono ji dafa yàqu jeunes yi fi mu ne nii dañuy yàkkam di seen àdduna jàpp na ne damay gis sama benn morom bu yorub oto rek nga xëy suba bëgg ne damaa war a yor oto loolu du noonu xëy na kooku wërsëgam la su borom indi yow bu sa wërsëg ñëwee dana ñëw nan góorgóorlu waaw nan bañ a yàkkamti ci dara. tur bi fàttali ma ko. Modou Diop la ñu gën maa xam ci Diop Fer. jërëjëf Modou Diop la Diop Fer nekk fii ci ville fii di promenade des Thiessois. am na solo message yi am na solo Alioune dañuy dem xoolaat yi yeneen gars yi xool seen réaction xool leen aussi ñoom it lan mooy seen gis-gis ci ëllëgu réew mi. noonu ba tey di leen fàttali yeneen seen biir émission bu am solo bii di ëllëgu Sénégal ëllëgu réew mi ñenn concerné wul ñenn ñu may doomu réew mi. buñ ne doomu réew mi mag ñaa ngi ci biir ndaw ñaa ngi ci biir góor ñi asma ak jigéen ñi ñëpp a ngi ci biir donc ku ci nekk dañ lay laaj rek ana naka nga gisee ëllëgu réew mi xam ngeen ne ay sujet la yu bokkul gaal yaa ngi xale yaa ngi jaar ci gaal yi ñi ngi agressé borom mboto yi donc te ndaw ñi ba tey ñoo ciy jaar ëllëgu réew mi ci wàllu politique aussi buñ ko waxee xam ngeen ne jamono ji moom mooy sujet bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee muy entre Macky Sonko ak élection 2024 muy élection présidentielle yi donc ñu ñëw fekk fi ñaari jantal bro ñoom it ñu war leen a laaj ana lan la ñu gisee ëllëgu réew mi ci wàllu politique. jaayef grand nakamu ñu leen di sant di leen gërëm. waaw réew mi nag man lu ma ciy wax bëriwul quoi maanaam ñun Sénégal jàmm la ñu xamee jàmm ak salaam te jàmm ak salaam bi maanaam warta dakku quoi instant li ñuy gis si dëkk bi suñuy taal affaire yooyu noonu yanul maanaam baaxul quoi day yàq sunu visage dëkk nit ñi daan ñëw jóge fii di def tourisme nit ñi bëgg Sénégal ñëpp xam ko ama mun wax loolu lépp day changé quoi visage nit ñi yeneen pays day changé si ñun ndax ñun jàmm lañ ñu mës a xamee dañoo war a dox jàmm nekk si jàmm loolu laa gën a gis quoi ndax politiciens yi bëriwuñu matuñ sax 100 wala 200 ñoom waruñoo tax nit ñi léegi mënatuñ génn dox seen service nit ñi mënatuñoo def dara daal en tout cas ndax ay affaire histoire politique ak yooyu noonu cela ne doit pas nous concerner mooy loolu. mais tey ana naka nga gisee ban yaakaar nga am en tant que ndaw ci élection yi ñu war a dëgmal. non ay élection moom wax dëgg fa yàlla
ay wàllu politique moom c'est pas kiiwu ma si quoi mooy loolu. d'accord kii woo ci mais ci nga mën a def choix en tant que ndaw ngir li nga xamante rek moom mooy sa mbébét ak sa yaakaar bi nga am ci réew mi nga mën cee jëriñu donc boo sawarut ci wàllu politique amaana war nga mën a am yaakaar ak message bu rafet boo war a lancer bépp politicien bu ñuy suivre ngir que ëllëg élection yi ñu mën koo def ci anam yi mu neexee Sénégalais yi mu amee aussi ci anam yi mu neexee Sénégalais yi. waaw ci loolu rek man maa ngi ñaan képp ko xam ni yàlla def na mu jot réew mi mu jàppale Sénégalais yi ndax nit ñi sonn nañ mu jàppale leen te yàlla tax bañ a jéem xool ay intérêt personnel looloo gën quoi mais Sénégalais tamit kuñ fal ñu xam ne yàllaa ko fal ñu bàyyi la nga doxal mais buñ la fal rek nga dawal quelque temps may dañ leen di sàppi quoi. te affaire waxta doon ay sàppi da leen war a may nit ñi ñu liggéey. may leen temps ñu liggéey fii gars yi ñi ngi liggéey mais xoolal dañuy liggéey lépp mais benn méfait boo def rek gars yëpp commencé wax te duñ gis li nga liggéey li nga yàq rek la ñuy xool te defar ak yàq ñoo yem booy defar faa nga yàq. man loolu laa amoon lu may wax quoi. mi ngi noonu muy lu am solo tey naka nga gisee ndaw ñi borom Jakarta yi en général dañ leen di faral di agressé lu bëri di nangu seen i mboto te ñi leen agressé seen i morom nañ ni ñoom lan mooy problème bi. man moom sama mbëbët si kii bi mooy nit ku nekk da ngaa war a doyloo sa lu nga yor ndax nit moom lu mu mënta liggéeyal boppam moom waru kaa mën a kii quoi. waru ko war a mën a fokk. waaw. waaw d'accord noo gisee ñiy jaar ci gaal yi ndaw ñi. non ñooñu dañoo war a gëm seen bopp fii amul sous-métier lu ngay bañ a doo demee lu ngay bañ a nangu fii nii moom ngay nangu fële. balaa caag nga nangu ko fii moo gën ñun ñoo ngi nii fii nañuy jaayee daal yi day leer ni amul bénéfice bu bari sax mais gars yaa ngi siy góorgóorlu di si kii. mais sûrement aussi yéen it ñenn ci ñoom mën nañu pare tayle seen daal yi jaar ci gaal yi. non ñooñ soit dañoo xamul luñ bëgg wala ñu amuñu conseil mais ku am conseil bu baax moom wax dëgg yàlla doo dugg si gaal. ndax dugg si gaal bi tamit perte de soi la quoi. ko amatul loo def daal mooy dugg si gaal bi. te alors que doo toogee fii nii lu mu bon di doo amee sa benn wecc di nga mën a investir dara loo xamante ni ëllëg mën na la jural loo xamante ni nii dina la jariñ quoi loolu laa amoon daal lu ma siy wax. jërëjëf dañuy jàllaat ci gars yi xam ngeen ni ba tey di leen ko fàttali ëllëgu réew mi ñenn duñ ko waxtaan ak ñenn ñu may doomu réew mi doomaas gis ngeen xale yi ñi ngi yëngu macha allah ñi ngi yëngu moo xam ci wàllu jaayub daal ñi ngi fii ñuy jaay daal yi gis ngeen ñoom it ñi ngi ci góorgóorlu kon message la bu ñuy lancé bépp ndaw boo nar a jaaree ci gaal yi bépp ndaw bu nar a sacrifier laay fam te du ko jar. ëllëgu réew mi day wax dëgg yàlla rek a xam waaye yoon wi mu jaar moom bu ko continuer xam naa ne ci ay jafe-jafe rek la ñu jëm ndax dafa mel ni politiciens yi ñoo confisqué réew mi te it defe naa ni kër itam borom kër ci këram su bëggee jàmm am ci këram jàmm dina am ci këram ndax moom mooy def condition yi nga xam ne jàmm am ci kër gi ndax doole fajul dara. ndax gis nga say doom sax ci sa kër da ngay waxtaan ak ñoom ba convaincre leen am ne boo liggéey buñ la gisee def li parce que convaincre nañu buñ la gisulee def ko waaye boo leen tiitalee ba nga xam ne buñ la gisee def buñ la gisulee nekk ci leneen loolu du wàllu borom kër de borom kër du xeex parce que doole yàlla rek moo am doole. yàlla nag bu la joxee doole bul ko xeexee nit ñi parce que société 2021 problème yi fi amoon ba maam fi presque 14 morts xaw ma xam nga borom réew mi dafa meroon ni lii dootu fi amati bu mukk daf ko promettre woon waa réew mi du fi am moom li mu yaakaaroon ni moom la koy faje moo jënd ay armes ki ay grenades lacrymogènes ak yooyu yëpp dégg naa 160 milliards la ci dépensé mais gis nga bu yàggul rek xam nga bu bëgg na raw li amoon 2021 moo am pour te dire que ni moom gisul problème bi ndax ñun Sénégal sunu défaut mooy
bu safara jógee safara bi lakk rek li ñuy xool waaye li taal safara bi duñ ko seet waaw parce que xam nga 2021 bi mu amee su woowoon nit ñi mu war a woo nañ waxtaan ba xam lii lan moo ko indi parce que un mal boo ko éradiqué woon à la racine garab boo ko daggee ci kaw soo ko bàyyi day saxaat waaw comme que mal bi parce que racine bi mu ngi fi mooy confisquer liberté nit ñëpp te gis nga cin sax soo ko tëjee bu bax bu yàggee couvercle bu day naaw day tëj nit ñi da nga leen di féexal bàyyi leen ñu wax ku ci ne la naqari nga wax ko ba géex mu jeex waaye nag soo bëggee ni fii man rek maa fi ne man rek maay wax may kii loolu du sotti loolu defarul kër defarul réew waaw man daal te man ci lii ñu jëm it ci xamuñu fu ñu jëm parce que mu ngi mel ni ànd parce que doom bi mën naa nekk ni fay na te fekk na xale yaa ngi ci suuf mooy di kii rek mu jàppaat kon nag ba léegi fii problème yoon laa pas encore réglé xaw ma nag ndax am na ñoo xam ne ci réew mi am na ñu baat te gis nañu nii lii ma gisee ñu mën a woo borom réew mi woo ñi nga xam ne ñoo ko seq ñu toog ñu waxtaane réew mi parce que réew dañ koy waxtaane waaw mais doo toog ni man maa fi ne maa yor doole ji lu ma neex laay def sama waa kër lu leen neex la ñuy def loolu soo ko defee rek juum nga waaw te yàlla moo ëpp ñëpp doole bu la joxee doole nga di ko xeex mbokk yi moom mooy xëy suba nungu doole ji waaw réew mi daal lii laa ci xam. mu ngi noonu ba tey ñu dalaat ba tey ci beneen citoyen boo xamante ni mi ngi ci réew mi ñuy waxtaanee ëllëgu réew mi papa dañ lay bàyyi tuuti nga wax ñu ci domaine politique muy ëllëgu réew mi ba tey ci élection yi nga xamante ni nii rek moom la ñu war a dégmal ci 2024 bi ak fi réew mi toll nii tey. waaw sama gaañ man de maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ci élection yi ñu jëm nag yaakaar nañu ni dañoo war a dem élection bu fekkee dañoo ne Sénégal c'est un pays démocrate. dañoo war a dem élection Macky Sall organiser ay élections yu transparente et libre moom warta nekk candidat ñu dem élection ku yàlla teg ni moo war a jiite Sénégal ku koy ñëw jiite Sénégal actuellement ne nag lii ñuy def nii ci ëllëgu réew mi non du bokkul ci démocratie jël un leader politique séquestre ko këram tëj ko ci kaso bi ba nga tas parti mais tëj Sonko non dañuy politique tëj Sonko ak tas parti Pastef c'est pas la même chose mën nga jàpp Sonko tëj ko mais tas parti Pastef citoyen sénégalais yi ñoo ko moom ñooy cotiser seen i ñaar dërëm ak seen i juróomi dërëm di ko def ci Pastef siège Pastef yi ñu jël tëj ko jël bagage yi yóbbu ko mais Sonko daa moom ay chaise ak i bagage citoyen sénégalais yi ñoo ko jënd et puis un leader politique ni mu mën a tase un parti politique Macky Sall c'est un leader politique dañu ne Macky Sall président de dañu naan Macky Sall un leader politique naka la mën a tase un parti politique te ma yaakaaroon ne nag parti politique bu ñu koy tas décision de justice lay doon mais pas décision Macky Sall problème Ousmane Sonko Macky Sall nag kooku sénégalais yi ku ci nekk yaakaar naa mi ngi xippe ay bëtam di xool daa am lu nga xamante ni nag coow baaxul nag jàmm gën lépp waa bu ñu sanoon nekk Sénégal ci jàmm la ñuy dund ci la ñuy xëy ci la ñuy gont parce que jàmm gën lépp mën nañu dem élection yu libre yu transparente Macky Sall dafa doon organiser ay élection yu libre et transparente citoyens yi sénégalais yi ku ñu élire ñu xam ne kii la ñu élire mais coow lii yëpp non motu ko fi jaru ko fi li fi jot dee ci doomu aadama rek dafa doy c'est quoi mais dafa mel dañuy dem ba dañuy jouer ak bakkanu sénégalais yi quoi waa si sama xalaat daal foo la toll ci affaire bi ñu créé élection yu libre démocratiquement citoyens yi dem voter élire ku leen neex Macky Sall def passation de service am dem toog noppalu ji beneen Sénégalais continuer affaire bi mais pas bu dul Macky Sall non Sénégal du neex non kooku du Macky Sall kese yàlla sàkk déedéet y a beaucoup de Sénégalais yu mën a jiite Sénégal kon nag bu ñu tollee demee ba toll ci lu mel ni ñu ne Sénégal c'est un pays démocratique kon war nañoo doxalee neneen war nañoo wone beneen xarkanu kanam bu bokkut ak xarkanu kanam bii ñuy woote parce que lii ñuy seetaan di ko gis ci télé beeg di ko déglu ci rajo yeeg di ko lire ci journaux yi non du yëfi démocrate non affaire dictature la ñu gis
ba tey ñu desandi ak yéen ba tey fii xam ngeen ni tey dañuy wër rek ngir ëllëgu réew mi ndax moo ñu ñor moo ñor seen télé bi di Kabir TV donc tey nag gis ngeen dinañ dem fépp nag jóge nañ ci ndaw ñi ñii wa ngi jaay daal ñii wa ngi kii waaye nag ñëw nañ ba tey ci lavage yi bu ñu nee lavage nag mooy ñi raxas oto yi di raxas moto yi ak tapis yeeg photo yi ni mel donc ñu fekk ko fi tey war a waxtaane moom ba tey ci ëllëgu réew mi ndax ëllëgu réew mi du may ndaw ñi ndaw ñaa ngi jaar ci gaal yi naka nga ko gisee. Man nag lu ma si gis parce que tamit doo xoolee ñu ne Sénégal dafa metti na mettiwul doo bëggee mu metti si yow lay dépendre rek parce que liggéey yi bari nañ fi métier yaa ngi fi waaw man damay liggéey man damay def maçon damay def sama lavage sama dama ko yore su ma liggéeyee ma amulee si maçon ma ñëw sama lavage ci ji toog jàpp sama ñàmbur muñ daal yàlla daal moo fi nekk waaw mais dem di xeex di xool di ay dugg si gaal ak yooyu noonu di si perte sa xaalis tamit bëgg xam nga dee si am problème sa famille man yooyu moom dama seen man moom lu ma si gëm mooy dem dóori waar man daal maa ngi Sénégal man. yaa ngi Sénégal maa ngi Sénégal quoi. di ko gérer bu baax a baax. gis ngeen ni Sénégal njëriñ ngi fi. njëriñ ngi fi moom. woon na Amadou Ba ma si njëriñ ngi fi. ku muñ da nga mos a muñ. dëgg la waaw lépp nag lu ñu am dolliñ suñu bopp dem jox suñu yaay suñu kii mais gaal gi moom. góob ma ko. du solution man moom góob ma ko moom. su may dugg daal pour dem tukki avion yaa ngi dajale ba mu ma daal ma doog a def sama yoon kese. waaw ñun ñëpp a ngi fii di dund waaw ñu daal ñu lu ñuy def ñu ngi koy def si jàmm amul benn problème Sénégal lañ fi ñu Sénégal jëm kanam lu mu metti nañ toog si jàpp suñu njàmbur rek mu jeex amul benn problème. mi ngi noonu waaw mi ngi noonu jërëjëf ba tey ñu waraat xoolaat gars yi seen réaction daf ci am solo gis ngeen ko moom ci lavage lay yëngu donc ak maçon waaye teewul mi ngi ci di góorgóorlu kon ñëw mi ndaw di jaar ci gaal yi da nga mel ni moom te gën a góorgóorlu. dañuy wax élection 2024 ñi ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm ana lan moo ci sa gis-gis ci élection yooyu. moo di yàlla na yàlla defal jàmm defal ko Sénégal defal ko yeneen réew yëpp ba ci àddina bi ñu daal di def élection yi mucc ayib bàyyi Karim ak Khalifa Sall ñeneen ñëpp daal di bokk ñu ngi gërëm sunu président tamit liggéey na tamit bu liggéey pare dañuy wutaat keneen ko remplacer mu liggéey bu ko defee Thiès daal di dekkiwaat ndax parce que sunu président bi Idrissa Seck moom rek laa bëgg nag mu jël ko nag moom parce que sama xel daal moom la jàpp moom la opté parce que am na xam-xam mi nekk deuxième 2 fois WPS ba tax na léegi xale yi tamit dañoo war a dekkal chemin de fer moo yore réew buñ ko dekkalaat ICS bi nekk wetu garage ñu dekkalaat ko def ci xaalis defar usines yëpp defar chemin de fer fii ba Touba fii ba Tamba fii ba Mali yi di ñëw Sénégal di dem ñu defar yëpp daal def ci Sénégal am jàmm ñu wote bu yiw bu am jàmm yàlla fi yàlla def Sénégal jàmm ak àddina bi ak mboolem yàlla defal daal jàmm ak salaam. looy dénkaat ndaw ñiy jaar ci gaal yi. ndaw yi jaar ci gaal tamit erreur la rek ak seen i waajur yi ak seen kii ñoo leen di jay ak seen bëgg-bëgg jénn ñoom tamit parce que amuñu liggéey te da leen di toroxal toujours di wax tekkiwoo moo war ñu dem géej gi nii moom léegi comme gis nañ ko ñëpp a ngi dee ñi fi des nag te demuñu nan am jom nag toog ñu def élection ñu amaat beneen président ñu jublu ci xale yi ñoom ñëpp ñu jox leen emploi defar chemin de fer Sénégal daal jëm kanam. jërëjëf mu ngi noonu mu nekkoon gis-gisam jërëjëf. ayca mi ngi noonu gars yi di leen santaat bu baax di leen gërëmaat ci teewlu bi ngeen doon teewlu seen émission bi di ëllëgu réew mi comme ni ñu leen ko waxee rek concerné na képp kuy doomu réew mi képp comme rek yaa ngi yeewoo fii ci biir Sénégal moo xam góor nga jigéen nga mag wala ngay ndaw xam ngeen ni nag tey gis ngeen liñ jot a waxtaanee ak askan wi liñ jot a waxtaanee ak ñenn ci ndaw ñi ñenn ci mag ñi aussi ñu wax ñu seen gis-gis ci ëllëgu réew mi daf ci am solo. yemu fa dinañ leen joxaat dig daje ci yeneen i émission ci yeneen i bés ci yeneen i bërëb aussi muy lépp jëm ci ëllëgu réew mi di jaajëfalaat bu baax suma caméraman bi Seydina Alioune di jaajëfal bu baax équipe bu technique gu Kabir TV di leen jox dig daje ci waxukaay bi di Ceex la woon seen xarit ñu leen jox dig daje ba beneen incha allah.